Pastef waxul ku dee yaa perte man du ma wax ku dee yaa perte du ñu nangu bokk Sénégal boo xam ne Macky Sall ak ses comploteurs dañuy naan ku dee yaa perte. Justice pour ceux qui ont été assassinés justice pour ñi ngeen boom ñi ngeen faat justice pour ñi nga xam ne yéen a leen torturé justice pour ñi nga xam ne yéen a leen gaañ ñenn ñi ils sont handicapés à vie mënuluñu seen bopp dara toog sax mënuluñu ko seen bopp. Mesdames, Messieurs, vous savez très bien, vous qui parlez, vous êtes pleinement conscients xam ngeen ni que projet de loi bi dafa dugg ci cadre deal politique bu ngeen bëgg a def pour toxal élection yi di wuyoo ay projet de loi ci ngeen yaakaar ci ngeen bëggoon mooy yéen pour mun a ak ñeneen bokkaat et loolu jaaduwul. Et de toutes les victimes, je suis fier de pouvoir dire que je ne vote pas cette loi boo xam ne exposé des motifs am madame la ministre dans l'exposé des motifs vous ne faites nullement référence même aux victimes quand vous faites une loi comme ça et que l'exposé des motifs pas une seule fois n'évoque les victimes benn yoon tudd leen masawu leen waxu leen ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñàkk seen bakkan ci événement yi dafa mel ni ñoom compté wuñu ay pièces de monnaie lañu yu ñuy weccee ko ci pour que deal politique yi ngeen entreprendre mun a dem. Loi d'amnistie, loi d'amnésie, loi d'impunité, pas en mon nom. Madame le ministre, lii askan wi wax mooy élection par la force loolu la askan wi wax lii askan wi wax mooy élection avant le 2 avril 2024 lii askan wi wax mooy 2 avril 2024 terminus Macky day dem mu neex ko day dem mu naqari ko dafay dégager. di leen xamal ne loi biñ fi indi te mu nekk amnistie te li ko waral ak li ko lal yépp du début à la fin réconciliation nationale nañu fexe juboo ànd nekk benn raxas xol yi am na solo leneen li ci topp encore monsieur le président Macky Sall moom mi nga xam ne dafa toog dialogue assumer sa responsabilité daa bëgg ñëpp juboo te li ko desal fii ci bopp réew mi bareetul mais mu war a dem di xalaat askan Sénégal ku ñu war a jaajëfal loi amnistie bii am na ñuy jëloon kàddu ne ñu ngi ci laxas leneen ak leneen merci à Macky Sall di indi loi amnistie bi ñuy jéggalante suñu biir réconciliation nationale problème budget problème finance zéro dara bokku ci loolu am solo la ci biir réew. madame la ministre loi bii nga xamante ni moom nga indi fii tam nekk loi boo xam dafa jóge ci gouvernement bi muy projet de loi pour amnistie man Cheikh Abdou Bara Dolly njiitul parti politique jiitu coalition nekkal ci askan wi nekkoon candidat nekk doomu daara nekk chef lycée dinaa wote projet de loi bi te man d'accord naa pour ñu wote loi bi pour ñaar raison Ousmane Sonko sama xarit la sama doomu ndey la tey kaso bee mu nekk yéenewuma ko te luwaay bu jàllee dana génn dem fekk ak njabootam parce que ku watuwul loi bi da nga bañ Ousmane Sonko génn ci kaso bi kooku ci assimi dinaa wat loi bi di wax sama benn bokk yaakaar Macky Sall fukki at ak ñaar lu nekk defal na leen ko lu nekk jinne leen ko def na ci réew mi lu nekk bu desee ay weer mu bëgg a dem indi leen loi bi ku ko watu da ngaa trahir Macky Sall. bi nga xam ne dañ ko war a déposer à l'Assemblée nationale mooy loi d'amnistie bi nga xamante ne ni proposé nañ ko. Loi bi ça concerne les crimes et délits bien sûr bi nga xamante ne nii dafay laal lépp luy manifestation yu xewoon fii au Sénégal entre le 1er février 2021 et le 25 février 2024 lépp luy manifestation lépp luy infraction politique maanaam li ñëpp ñu doon toppee appel à l'insurrection ak atteinte à la sûreté de l'État yooyu noonu yëpp amnistie nañ ko ce qui veut dire quoi kuñ ci jàppoon dañ lay bàyyi kuñ ci jàppul woon dootuñu la jàpp kuñ ci toppoon ba jugé la dañ lay génnee dootoo tëdd peine bi loolu lay signifier ce qui veut dire que Ousmane Sonko Bassirou ak ñuy jàppoon yëpp ci yooyu noonu dañ leen di génnee bu ñu voté loi bi rek ñoom ñëpp ay génn donc amatul liberté provisoire dañuy génne dañuy effacer lépp ci annales yi
donc loolu c'est important mais même l'affaire Mame Mbaye Niang aujourd'hui et Ousmane Sonko dañ koy effacer parce que infraction de droit commun la mais ayant un mobile politique donc dafay dugg dans le cadre de l'amnistie voilà donc et infraction politique même les infractions de droit commun yi nga xam ne dafa am un mobile politique loolu il faudrait que ñu préciser ko donc ñu xam ne dafay dugg ci wàllum loi d'amnistie bi mais également képp koo xamante ne nii defoon nga ci crime ni nga ko waxee leer na kon ñi nga xam ne ñoom ñoo ci décédé yëpp ñi leen rey donc kenn dootu leen mën a topp donc leer na ñi nga xam ne ñoo saccagé woon aussi même chose donc yooyu daal mooy conséquence loi bi mais également nag il faut que ñu xam ne action publique bi la ñuy éteindre mais du l'action civile ce qui veut dire que képp koo xamante ne yàqule nga ci wala nga décédé ci l'action civile maanaam les actions en réparation mun nañ ko laaj ba léegi le juge parce que amnistie bi du ko dindi donc là article 273 bu code pénal sénégalais moom moo koy prévoir voilà mais il faudrait que ñu xam également que loi d'amnistie loi la rek buñ ko abrogé nekkatul donc ça veut dire que benn tey suba mun nañ xëy assemblée nationale ñëwaat ne dañ koy abrogé buñ ko abrogé mooy loi bi existé tout donc les faits donc demeurent répréhensibles. tey ji nag depuis su suba ñu ngi ànd maanaam di seet liggéey yi nga xam ni moo am fële ci route de frontière parce que am na benn autopont boo xam ni buñ fay defar boo wàccee autoroute cité des eaux gën a EMG di nga jël benn autopont boo xam ni dana dem ba romb maanaam gendarmerie bu nekk fële ci front de terre ci maanaam juróom téeméer mètre te mu nekk liggéey bu sori boo xam ni fileeg ñetti weer tout au plus bu neexee yàlla ñu ngi séentu mu pare autopont boobu nag dana permettre dem bëgg dikk bi gën a baax gën a amélioré wu parce que da nga koy booleeg pont bu nekk Liberté autopont Liberté 6 yoon bi dem jógee Bourguiba ñëw ba ci Cité des Eaux wala yoon bu jógee foofu dem ba hôpital Grand Yoff bu yoon bi ubbeekoo di ngeen gis dem bëgg dikk bi muy yombee embouteillage yi nu muy wàññeekoo donc loolu dafa nekk liggéey bu am solo boo xam ni vraiment entreprise matière bu am programme les 18 autopont mi ngi koy liggéey ci maanaam kopparu Sénégal su ngeen gisee aussi dañ fa def aménagement urbain ñu nekk ci foofu jaaykat yi dëkkandoo yi daañ ci mën a maanaam am cadre de vie amélioré maa ngi sant bu baax à jour ci liggéey bi nga xam ni mi ngi koy def ànd ci entreprise matière ak toutes les entreprises yi nga xam ni ñoo nekk bokk liggéey bi beneen chantier bu ñu visité bi mooy fii sur la nationale 1 wetu Diamniadio mu nekk chantier bu am solo parce que dañuy defar benn pont boo xam ni bu plus de 100 mètres buy tax ñu mën a traverser le TER jóge maanaam la gare des gros porteurs ak le marché d'intérêt international fii ci pôle urbain de Diamniadio war a dem sur la nationale 1. comme ni mu ko baaxoo di def saa su ne koor gi su jubsee conseil national de régulation de l'audiovisuel du Sénégal daal di génne benn communiqué ngir artu ñi nga xamante ne ñoo yëngatu ci wàllum tasum xibaar wala sax ñëpp ñi nga xamante ne dañuy faral di def ay sketch ci jamono koor gi le loolu nag dafay wane ni kat Sénégal di kuréel bi nga xamante ne mooy saytu lépp lu jëm wàllum régulation ci wàllum tasum xibaar mi ngi bàyyi xel képp ki nga xamante ne yaa ngi yëngatu ci wàllum média loolee nag dafay jublu lépp li nga xamante ne moo nekk continu ci ay sketch wala sax ay théâtre yi ñuy faral di diffuser ci jamonoy koor gi le su ko defee nag ñu bañ a fësal lépp li nga xamante ne dafay daal di mun a heurter ay conscience wala sax indi ay jiixi jaaxa ci biir askan wi loolu nag daal di tax Sénégal di lancer appel ngir ñu mun a bàyyi xel ci ay programme yi xamante ne mun na indi ay instabilité sociale wala sax mun a heurter lii di sensibilité téléspectateurs yi moo waral muy sàkku kenn ku nekk mu mun a jël ay responsabilité am ngir jàmm mën a am ci biir réew mi ba tey ci boobule communiqué Sénégal di soññ acteurs yi ngir ñu mën a bàyyi xel période bi nga xamante ne moom la ñu daal di jubal di période préélectorale ngir ñu bañ a mën a def ay propagande ci benn candidat wala sax di attaquer ñeneen i candidat ba tey ci boobule communiqué Sénégal di xam ne ni kat mbébétam moo di ne acteurs yi ñu mën a fësal ay messages yi nga xamante ne dafay daal di divulguer ay messages de tolérance ak ay njëggal
xibaaru bitim réew mi dañ koy doore ak programme alimentaire ak organisation ngir alimentation ak agriculture FAO ñoom nag la ñu daal di présenté tey ci talaata ki fële ca Kinshasa mu nekk nag ay nouveaux chiffres at bi nag environ 40 millions ci ay doomi aadama soit 40% ci ca population congolais ba ñoo daal di confronté li nga xam ne ni moo nekk insécurité alimentaire mu nekk niveau modéré bu sévère. mu nekk ab situation bu préoccupante ay agence sax yu États-Unis ñoo ko daal di xamle mu nekk ab action bu urgente waaye nag ci ñoom ñoo ñile sax am na ci ñoo xam ne dañoo soxla intervention la bu gën a urgente mu toll ci rek 16 millions ci ay congolais ñoo xam ne ni dañoo nekk ci situation yu sévère mu nekk chronique sévère wante nag seule ville bi nga xam ne nii moo nekk province bu Kinshasa moom rek moo échappé ci li nga xam ne ni moo nekk tendance alarmante. ñu daal di dem fële ca Espagne ab tragédie rek bu fa am ay migrants yu ñu daal di gis ñu daal di ñàkk seeni bakken ci talaata bile jàpp àllarba bi ci ab embarcation bu ñu doon amal fële ca île El Hierro mu nekk ca archipel bu espagnol des Canaries secours ya nag ñoo ko daal di xamle ci ab bataaxal boobule embarcation sax mu amoon 68 migrants ñoo xam ne dañ leen a transporté woon ñuy dem mu nekkoon rek ñu nekk ci mauvaise santé. daal di dem fële ca États-Unis Donald Trump moom nag daal dina raafal talaata bile mu nekk juróomi fan mu nekkoon rek 14 états sur 15 yi nga xam ne ni moo nekk enjeu grande journée électorale bi mu nekkoon Super Tuesday ñoom nag ñoo ko daal di confirmer mu nekk ci wàllum investiture républicaine moom mi nga xam ne rivalam moo di Nikki Haley mu war a amal ak match retouram ak ki nga xam ne ni moo nekk Joe Biden moom mi la sax moom moo ko daal di remporter ci état yëpp.